yow njabootu jàmbur Seydou man la kay man la sa yoon nekkuti moom dégg nga li ma la wax gësam yow yaa dëgg fi di ñëw fii di jël si Seydou génnul da nga nekk sama xarit ay gësam seetal yàlla ci li ngay def seetoo benn yàlla xoolal njabootam gi ñu ngi wër xale yi may yow may sa rakk la sa xarit la dimbali ngir yàlla rakkoowu maa kenn xam nga lu ma lay yëgal yow yaay saytaane yow nan laa nekkee saytaane xam nga loo ko yëg lan la Seydou di wut ci restaurant ba comme yow tu dem wax bàyyante kër ngir takk la bàyyante ak moom la mu wax yëpp dégg naa lan la wax xam nga lu mu wax xalaatu kaa bàyyi waaye man fii ba ko tey xalaatu ma mu génn tant que takk ko ba tey jii laa la wax da gësam tamit bu métti la de métti xam nga boobu métti yow ñi nettali tey nag moom takk wala du génn yaa ngi dégg li ma la wax dégg naa la kay leer na ok allo waa Adja Rasoul wallaahi jaaxle rek moo tax ma woo la Seydou kat moo ñu jaaxal moom daal bi mu demee démb ci jàngi sëñ Fallou Rahman yi waaw ba léegi kenn gisu ko moom kay ma ko pay dem na nii delluwaat noonu kër sëñ Fallou Rahman pour wër ko ci néegi ndax newul ci néegi di nelaw wala ci oto yi ba xam boobu ba léegi dañoo jaaxle di wër gisuñu ko man daal li mu bëggoon lenn la mooy sa fondation Kunna Rasoul boobu noonu nga dimbali ma jàppale ma ngir yàlla rek rajo yi ak télé yi bul bàyyi fenn nga defal ma annonce ne dafa réer waa Seydou Ba la tudd as damaa jum damaa tiit Seydou Aan waaw yónnee naa la photom ci WhatsApp bi jërëjëf yëg naa lépp jërëjëf Adja jërëjëf kontaan na way ñaan naa ci may gëmal yàlla sama baba du tey may bëri may démb ci biir jàngi sëñ Fallu moo njëkk a daanu leer daal di jël kaasu kam ca palaatu kaasu kam bay ne ko déj ci kanamam ne ko ci naanu kaas naan déwén Seydou lay jël di jolle la di jox Seydou kaas bu nu jox Seydou rek Seydou da ko France naan ba mat fanweeri kaas ay ci laa xam ne waaye ma ko fay yow tamit nan nga mën a seetaane lu mel noonu di am yow Seydou ni mu mel ci sëñ Fallou Rahman boolewu ko ak dara xam nga ne bu toogee ci wetu sëñ Fallou Rahman mu wax loolu day daanu leer di naan café gi benn kaas du jàll doo dox digganteem ak sëñ Fallou Rahman man bi may daw di karab Seydou pour jàpp ko ci la ne kër palaat bi di wër di séddale ci laa ko perdu de vie gisatu ma ko waaw léegi fi mu nekk nii lan moo ciy solution man bu leen ma xool yéen ñëpp wax leen jóg rek wëri ko nag wëri ko rek mën nañ jóg kon kay toogaay amatul na ngeen jóg lu ñuy def ci biir kër gi lan la ñuy def ci biir kër gi man sama doom yi waa bëgg ñu gis seen papa laa wax yàlla rek may gëmal yàlla waaw lu xew ma ko bàyyi mooy sama papa moo réer. wuy ma léegi xam ngeen nan lañ def yéen góor ñi da ngeen di aw côté bi seet ñun ñu aw côté bee seet dégg ngeen dem leen lu ci mën di am nga woo ma sama téléphone dégg nga jibbi waaw wër leen nag bu baax nag Amina kaay ci ñun nga dem ànd ak ñoom dem waa kaay ci ñun ci jigéen ñi fii ay laal la yow naan Seydou ay laal la jaaxle naa lool billaay wallaay Seydou waay billaay Seydou ay waay may mun a noo def ba Seydou génn Seydou daal dafa demoon jàngi sëriñam ya waaye mënoo ko war a téye mu bañ a dem lu ma koy téye mooy sëriñam lu ma ci mun mu koy fi mu nekk nii nañ dem wari ji lii de doy na waar yàlla na ko yàlla nit ak jàmm amin laay la nan leen dem man baal ma dellu kër sëñ Fallou waaw
ba ma demaan ma wax ak sëñ bi xam naa ne loolu mooy gën daal ñu wax ko daal ba tey daal te yéen a ngi wër wallaay looloo gën mu def ci ay ñaan xanaa wallaay looloo gën daa mel ni looloo gën de leen man ma dem xool ma fii yow laay waxal xaw ma da ngay teg ay stratégie xaw ma su ma àndee ñii dem nga dem sama kër ku la sut ëpp laa nga fa booy dem mu naan la tex leer na naam maa ngi nii di ñëw dama koy wax mu ñaanal sëñ dëgg la jërëjëf ñaan kay lan laa mën dina mën rab tey faji dof yow gisa mi ndeke loo xili di far jëkkër ju réer ku far jëkkër yi njariñ ju réer salaamaaleykum maaleykum salaam. def yaa ngi si jàmm alhamdulilah sëñ bi ñun dañ doon laajte ndax gisu leen fi benn paa bu leen romb bu gàtt nii te ñuul te am sikkim waaw yàgg naa de wala. démb ci guddi daal la réer mu ngi sol gàtt yore sikkim sol yére njaxas ndax romb la fii loo xam sëñ bi loolu lu ma jëndee ndox. loo jëndee ndox waaw ma xool. ndox pour nga xool waaw. boo yoree dara jox ko waaw boo xoolee sax sarax la lii tuuti na de. tuuti waay ndaw Samba yow de xanaa ndox ak boisson yëpp ngay jënd moom laa jënd kay. waaw leeralal ñu paa bi barkaat démb daal la ma romb fii avant may dem Touba. barkaati démb ba ba tey réeru barkaati démb de démb la réer ci ngoon ki nga wax de lu mu sol moom. moom la sol barkaat démb daal la ma romb. ñun ñuy wax ku réer démb yow nga ñu waxu barkaati barkaat démb démb daal la ma romb moom laa gis de. ba may waa lii ku ko mos a gis yow waaye sëñ bi abal ma xaalis bi xaalis kay mënuma la kaa jox. ndax lu dugg du génn. wuy ma buñ fi indi benn problème nañ dem yow ku la xool xam ne triangle nga mu naan barkaati démb nañ leen dem mu yéen nañ leen yaa dem ñeme na ana Amina jaaral nii sëñ bi indi sa loxo kontaan naa de yal na la yàlla fay liggéey bi ngay liggéey yal na barkeel maa bëgg ci yow merci beaucoup jëf por favor nekku fa nekku fa waay Salal Mouhamed walaal Mouhamed saka jaar maka jaar bul jaar si kenn jaara sama nii Papa Seydou ñëwal léegi amal yaakaar xam na nag fi mu toll nii seet nañ fii yëpp gisuñu ko on dit toujours que les morts ne sont pas morts mais moi loolu littéraire yi ñoo koy wax je ne crois pas à ça mais mathématiquement parlant sa papa dem na lu ma bëgg nag na xam mooy léegi yaay góoru kër gi dama bëgg bagage yi nekkoon bien yu mu amoon yëpp yu nekkoon ci biir kër gi na dajale ko na xam ñaata la léegi nag man comme man def naa formation gestion dama bëgg magasin yu mu am yëpp na dénk ma ko ma gérer ko te nag Amina mi sa rakk mi sa seex dama bëgg na dénk ma ko ma takk ko mu doon sama jabar yaa ngi dégg léegi nag mun naa leen taxawoo comme taxaw baay parce que tamit waaw kilifa laa tamit ci biir réew mi. pare nga booy jàppal tëggal ñu dem seet sama papa tëggal. yaa bi Papa Seydou yaa bi Papa Seydou yaa bi Papa Seydou salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si na nga def maa ngi fi. ñun de dañ doon laajte benn paa bu gàtt nii ñuul sol njaxas te am sikkim ni dafa réer depuis démb ci ngoon moom la ñuy wër Désolée, je comprends pas. Je parle pas wolof. nee na déggul olof donc voilà pour la 55 man xamul su baabu ñaata at tax juróom fukki at la am voilà Oh, je suis désolée, madame. Oh, je compatis, hein, sérieusement. Mais vous savez quoi? Montez, on part à la police, comme ça on va chercher le monsieur. non c'est pas parti la police police il a enlevé les problèmes en haut
laisse rek ñu chercher dans le coin. Laisse-nous régler chercher le coin. Il va vous aider en fait à chercher. Non, y a pas de problème. Merci beaucoup. Y a pas de problème. Jaru ko mbay mu ne day gën a yokk détail rek jaru ko. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Vous êtes belle. Merci. Jakari Njaay njuree tasambak kindring jakari jaari kindring tasambak kindring jonga ma yow jonga ma lii lan la yow tamit ñun dañoo nekk ci jàkkaarloo wala dañoo nekk ci xew ñun ku réer la ñuy wër nga yore sa pot bi naan tasambak kindring mel ni kuy saboote ni yow tamit moo ne may saboté wu ma de tasambak kindring jooju boo ko déggee ñun géwél yi bu ñu réerlee looloo koy feeñal daa am benn jat bu sew bu ne ci biir kindring jooju ngay dégg moo koy feeñal waaye jox nga ma nag da nga koo ngéwalal ba mu ëpp nag. wàññi ko. ma diibal ñun daal ci naqar la ñu nekkuñu ci bànneex waa kon garaawul kon tasambak kindring Inshallah